Est-ce que douma fay ñu na Sénégal bari na ño xamné ñi nekk ak seen soxna bu ñékké mom ba paré continuer nélaw mais faté dem sa mujjé ñu xey continuer wo ben da am mo ko ko laaj Allah way dem karus té ñoko bëgg laaj dem dem woor ko ci digg bu Israël wa sama xamul nak ndax lool war na agali sama koor wala